kuréel gii di sàmm wormay Touba daje woon ni ki samedi ji ci Baay Faal gi ngir taal mboolem ay produits yoo xamante ne tegoon nañ ko loxo mu jëm ci ay mees pon cigarette ba yeneen ñuy jëfandikoo ci biir dëkk bi te ñu koy tere buñ sukkandikoo ci ay kàddoom Serigne Bada Fall yor communication bi le kuréel mu ngay dikkaat te lim bi ñu jot a jàpp. wàllu cigarette jàpp nañ nangu nañ ci 1019 paquets bu dee ci wàllu laxas yu takki pon ay cornet jàpp nañ ci 2488 bu dee ci wàllu butéelu 15 jàpp nangu nañ ci lu toll ci 896 bouteilles sangara nangu nañ ci 126 bouteilles. muy yamba wàllu paquet yi nga xam ni ñi ñu ko jëlee ci ñoom ñi dañoo daw. bokk yi nga xam ne ñoom it ñi yoroon lu ñuy tere teñ daw ba fa vélo ya mi ngi toll ci 16 vélo muy fukk ak juróom-benn. 4 moto bu dee mèche ak greffage li nga xam biñ ko jàppee dañ koo ciseau sol ko ci ay saako. jàpp sol nañ ci lu toll ci juróom-ñeenti saako yoo xam ni saako yi 50 kilos la. ay darab def ci loo xam ne image yu ñaaw la ba pare exposé ko ci digg dëkk bi foo xam ne di ko jaay muy loo xam ne mbirum suutura la loola tam liñ ci jàpp toll na ci 83 pièces. ballon de football yi muy bal yi ñuy footballé jàpp nañ ci 1412. am na tam benn loo boo xam ne mais dañ koo jëlee ci kenn muy ku yoroon ay mees ak greffage teg ko fenn di ko jaay doon ko nëbb ci njaayum clandestin biñ ko xaymaa ci valeur 3 millions la. coordination kuréel gi di sàmm wormay Touba ñu ngay xamle ne liggéey bi bu yembee élément yi nekk ci terrain bi ak seen xarañteef ñoo waral lu ni mel ba tax ñu ngi leen di jaajëfal. ñi dem ci terrain bi kenn gënu leen a jàmbaar ñoom cant gi ak jaajëf gi ci ñoom laa ko tàmbalee. ndax saa su nekk ñi ngi jànkonteeg métit yi. di jànkonteeg naaj yi di jànkonteeg mar di jànkonteeg lu nekk yàgg ci terrain bi yéex a wàcc yéex a xéwalu. ba noppi tamit buñ demee tamit léeg-léeg ñu dajeek ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ba ñenn ñi sax di ci gaañu ñenn ñi seen i tànk di damm ñenn ñi seen loxo noonu ñenn ñi di ci am ay gaañu ñenn ñi ñuy xotti ñu leen di jam ñenn ñi lu ne di leen dal am ñu ciy def ay accident ci yoon wi am ñuy daanu ci seen moto loolu lépp ngir bëgg a liggéeyal Serigne Touba kon élément yooyu foofu la cant gi tàmbalee. amel nañ leen jukkal goo xam ne amul fu mu tàmbalee. liggéey bi tamit ànd nañ ci collaboration bu mucc ayib ci service yi nekk ci biir Touba rawatina taxawaayu gendarmerie ak police ñi nga xamante ne seeni collaborateur lañ. remercier ci turu Wormay Touba ak ci turu samay kilifa mboolem force de sécurité yi nga xam ne ñi ngi collaborer ak ñun ci liggéey bi di tàmbalee ci police ak di tàmbalee ci procureur préfet sous-préfet procureur di limaale force de police yi nga xam ne ñooy gendarmerie ak police waaye it di ci boole waa OCRTIS ñoom ñëpp collaboré nañ ak ñun collaboration boo xam ne mucc na ayib lool ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant amuñu benn xaar ma yàlla ak ñoom suñuy partenaire lañ ñi ngi liggéey amuñu coow ak ñoom kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gën a ubbil suñuy buntu nag te di gën a sàkku collaboration boobu gën a jëm ci kanam. Serigne Cheikh Fall Khady Faye di woo ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ñu gën a bàyyi xel seen gone yi nga xam ne dina nekk ci biir dëkk bi tey def naka su dul noonu. liggéey bii nga xam ne Serigne Touba dañu koy liggéeyloo dawuñu ci dara moytuwuñu ci dara ndax ndigal la ñuy jëfee ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi Serigne Touba loolu ñu nekk nañ ci génn ndax fitna baaxul te am na ci loo xam ne day yee fitna te fitna baaxul. fitna kenn du ko yee nañ góorgóorlu ci moytu ndigalu Serigne Touba yi ndax fañ jëm ëllëg Serigne Touba dong lañ fa yaakaar koo xam ne nag jàpp naa ne da ngaa jébbalu gëm Serigne Touba wax ne jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira am na doxin woo xam ne boo ko doxee war nga Serigne Touba. kilifa yi di xamle ne nag tey lañ gën a dogu ngir santaane yi nga xam ne moom la xalifa général des mourides santaane ci dëkk bi nit ñi sàmmoonteeg moom lu ko mooy rek danañ jëflanteeg ñoom waaye nag dàquñ benn yoon jiital sensibilisation ak waxtaan ngir nit ñi mën a sàmmoonteeg dogal yi nga xamante ne moom lañ santaane ci dëkk bu sell bii di Touba.